assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf alanbiyaai walmursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain comme ni leen ko waxee woon mu bokkoon ci programme yi nga xamee ne dañ koy jàllale ci canal Ngaabu TV ci YouTube bi ak ci Facebook bi nekk noonu tamit ci lañu amee programme bu ñu war a jàllale fii ci TikTok bi muy programme boo xam ne programme jàng ak nafar lu jëm ci suñu wàllum diine rawatina ci weeru koor yi nga xam ne moom lañ nekk tey nag ñu am ñetti thème yoo xam ne moom lañ bëgg a waxtaanee thème bi ci njëkk di maqasidu siyam lan mooy jubluwaayu koor thème bu ñaareel bi mooy xaalu salaf fi ramadan mooy saxaaba yi ridwanullahi alayhim naka lañ daan mel su weeru koor masaana ñëw ñetteel bi di almuftiratul muasira mooy yuy dog yi nga xamee day dog koor te amul woon bu njëkk te mu am léegi te ñu bari ci jullit ñi di ko réeree dangay bari ñu bari dañuy gis ay laaj yoo xam ne day jëm ci yu mel noonu yooyu tamit incha allah ñu war cee leeral fu suñu kemtulaay kàttan toll ñu am nag ñaari gan yoo xam ne ñooy fas yéene taxawee lool ki si njëkk di docteur Ahmed Khalil Lo moom mi nga xam ne moom moo fas yéene ñëw ci point yooyu di ko ñaanal yàlla mu defal ko tawfiix ak yombal ba lim bëgg leeral lépp mu leer ba ñëpp ñi koy diglu ñu mën cee jariñu keneen ki di Serigne Cheikh Khalil Lo moom itam nekk ci wet gi ci point yooyu noonu bu ci docteur indi su amee lum ci taaliq moom itam mu daat ko ci taaliq su amee lum ci dolli mu dolli ko ci incha allah noonu lañ fas yéenee toppee li nga xam ne moom mooy live bi képp koo xam ne tamit am nga laaj man bu dee danga koo bind ci commentaire yi itam danañ ko jël incha allah su darsi bi jeexee ñu jàllale ko laaj nag dañ ci kii pour mu bañ a génn point yi nga xam ne moom lañ tijji pour waxtaan ci laaj yëpp mu jëm ci point yooyu bu dee am na ay laaj incha allah kon dañuy bàyyi rek docteur mu ñëwal ñu ci premier point bi di maqasidu siyam te mooy jubluwaayu koor kon docteur kàddu gaangoog asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma baad ginnaaw loolu ñu ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu di naan suñ boroom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ba liñ fi wax mu nekk luy jariñ di ñaan suñ boroom subhanahu wa taala koor gi nga xam ne moom lañ tàmbale suñ boroom subhanahu wa taala nangul ñu jaamu yàlla yiñ ciy def jàpp na lañu bañ mën koo joxe ni mu ware niñ ko xamee shariatul islam muy diine l'islam ay ndigal la ak ay tere ndigal yi faaw rek dana am ay njariñ ak ay maslaha lépp lu l'islam digle ay njariñ la fees dell donte sax ci lii feeñ mën naa am luy nuru loo xam ne luy metti la wala luy nuru loo xam ne lor la waaye dëgg soo ko demee ba seet ko ba càmbar ko da ngay gis ne njariñ la
waaye lii lislaam di tere it lépp loraange la waaye ci liy feeñ mën nga gis ne yenn saay luy jariñ la fekk na njariñ loolee du njariñ boo ko comparé ak loraange ga ca nekk loraange gi mooy ëpp doole ñu ko yàlla waxee ci sàngara ne bàkkaar bu mag la lu ñaaw la waaye tamit am na njariñ waaye nee na bàkkaar ba ca nekk mu sàngara ak carte bàkkaar ya ca nekk moo ëpp fuuf njariñ ya nga xam ne moo ca nekk kon njariñ yooyu deesu ko bàyyi xel deesu ko sóoraale deesu ko tudd ci wetu loraange yi nga xam ne moo nekk ci ñaar yooyu kon lépp loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala digale na ko dañuy xam ne kon ay maslaxa la fees dell koor ci yooyu la bokk ndax koor booy xool ci liy feeñ day mel ne dañoo xañ doomu aadama àqam bi nga xam ne ci boppam la bokk maanaam ci doomu aadama la bokk ci nature doomu aadama la bokk ca muy lekk ak naan mu mel ne ci kaw day nuru lu metti day gis nit ñi yu bari bu koor di ñëw ñu jàmbat li ñu jàmbat rek mooy xiif ak mar koor gi dana tàng dana metti moo tax kenn ku nekk sax ci ñi nga xam ne xamuñu dëgg-dëggi koor ñoom ni ñuy waajalee koor mooy jéem a fexe nu ñuy fexe ba xeex ak xiif googu ak mar moom ñii di def li ñuy tuddee dàq koor ak ci anam guñ koy mën a defee am na ñoo xam ne niñ koy defee duñ ci am bàkkaar duñ ci am tuyaaba dañuy nelaw wala boog dañuy nekk di def yoo xam ne xëy na duñ ci am bàkkaar waaye am na ñoo xam ne ñi ci gën a doy waar mooy nañuy dàqee koor bàkkaar lañ cey jëlee di seetaan ay mbir yoo xam ne lu yàlla tere la ak di def ay xeeti po yoo xam ne ñuy sànq temps la ci biir koor loolu ñàkk a xam jubluwaayu koor moo koy waral ñàkk a xam lu tax suñ borom subhanahu wa taala farataal ci ñun koor suñ borom farataal ci ñun koor ngir mbugal suñu yaram wala ngir sonal ñu déedéet doomu aadama dafa séddale ko ñaari xaaj ruux la ak yaram lenn lu nekk dañ ko war a dundal ni ñuy dundal yaram ñëpp xam nañ ko ca mooy lekk ak naan loolu mooy dundal yaram mooy tax sa yaram bi di dund soo ko defut maanaam sa yaram bi day loru sa bakkan mën na cee xaj waaye ruux nag moom loolu dundalu ko lekk ak naan dundalu ko donte ruux moom ci biir yaram bi lay nekk nag moo tax lekk ak naan ngoo am na solo ndax ruux gi mënta dund lu dul ci biir yaram boobu ci lay nekk waaye ruux la koy dundal dëgg nag leneen la loo xam ne ci yàlla rek lay bàyyi ko muy waxyu muy alquran ak sunna ak jaamu yàlla yi ñuy jaamu yàlla ca moo tax ñu ñëw ci àdduna loolu mooy dundal ruux loolu nag koor da cee bokk ci li nga xam ne day tàggat doomu aadama kon koor buñ koy tënk dañuy wax ni koor école formation la boo xam ne nit ki da ciy dugg am formation boo xam ne dañ ko ci defal comme kuy dugg stage ñu ne kii kat day dugg stage dañ koy fay former ci nangam dañ koy tàggat ci benn xarala ngir mu man ko ngir su génnee man cee jariñ xeet wi koor dafa am lu muy tàggat ci nit école la boo xam ne day yar doomu aadama da koy yar di ko tàggat ci anam yu bari mooy ci jubal doxalinam muy suluugam waaye ci jubbante ay jikkoom waaye ci setal ko ci tilim yi nga xam ne day gaar bakkan tilim yi nga xam ne day gaar bakkan koor da ci setal doomu aadama kon koor bu ñuy wax di ko tënk ci gàttal li tax ñu farataal ko lu tax ñu yoonal ko jubluwaay bi ci jiitu mooy ragal yàlla ak taqwa ndax yooyu ma wax yëpp taqwa moo ko ëmb moom la suñu borom subhanahu wa taala wax ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun jubluwaay bi mooy lan nee na laallakum tattaqun ngir ngeen am ragal yàlla loolu mooy jubluwaay bi loolu mooy fin bi maanaam li tax ma farataal ko ci yéen du caagante ne ngir ngeen xiif ngir ngeen mar bu ngoon jotee ngeen ndogu boo paree jeex na déedéet waaye ngir ngeen am ragal yàlla kon loolu war nga ko bàyyi xel ci biir koor gi ndax soo wooree ba ngoor ne yaa ngi yëg ne yaa ngi dollee ko ragal yàlla wala dollee ko
su fekkente ne yaa ngi yëg ci sa biir koor gi ne yaa ngi dolleeku ragal yàlla nànk-nànk maanaam sa ragal yàlla mi ngi yéeg sa bëtre bi nga xam ne mooy chargé sa ragal yàlla yaa ngi gis muy chargé kon war ngaa xam ne kon yow sa koor kon yaa ngi woor nin la ko digalee sa koor am na njariñ woor nga nin la ko digalee waaye su fekkente ne boo demee bay ndogu ay fan di jaar 2 fan 3 fan yow sa ragal yàlla gisoo ne mi ngi yokku gisoo ne am na dara lu yokk ci sa ragal yàlla war nga xoolaat na nga doon wooree war nga xoolaat ni ngay wooree ndax ni ngay wooree noonu nan la digalee nga wooree ko naka noonu koor day defar jikko doomu aadama moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di tere ki woor ay mbir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ida kaana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus wala yasxab fa in saabahu ahadun aw qaatalahu falyaqul inni imru'un saa'im su kenn ci yéen wooree bu mu wax waxi caaxaan bu mu nekk di yuuxu ak di xuloo ak di werante loolu ndax day dagan budul koor déedéet même budul koor lan la koy tere waaye lu tax mu insister ci biir koor ne bu nit ki wooree bu mu def loolu mooy kon boo nekkee ci biir koor da nga war a tàggatu ci jikko jooju dafa war day gën a feddaliku loolu tere googu ñuy tere yooyu day gën a feddaliku ci biir koor ne bu nit ñëwee di la ak coow wala xuloo wala bëgg laa wax ju ñaaw nee na nga wax inni imru'un saa'im man damaa woor borom xam-xam yi nee nañ benn da nga koy wax ca kaw ne ko man kat damaa woor mu dégg ko xam ne kat yow pare woo pour tontonteeg moom pare woo pour delloo ko lu ñaaw loolu nga xam ne moom lay jëmee ci yow ndax yow da ngaa nekk ci jaamu yàlla goo xam ne da nga koy protéger da nga koy préserver bëggoo sa koor dara yàqu ci dara fell ci ndax yooyu nga xam ne mooy ay wax yu sew-sewaan kay yoo xam ne waxi caaxaan la yooyu mën nay wàññi tuyaabay koor même bu yàqut koor da koy wàññi kon nit ki day préserver jaamu yàlla ba dara du ci fel moo tax mu daan ne bu nit ñëwee di la wax yu mel noonu waxi caaxaan ne ko inni imru'un saa'im man damaa woor am ñu wax ne mën na koo wax nànk ndax su ko waxee ci kaw xañ na day mel ne day ngistal di wax nit ñi ne damaa woor rawatina bu dee koor goo xam ne du kooru farata nga xam ne nit ñi mën nañ bañ a xam ne woor na waaye ñu ne mën na koo wax nànk ci xelam daal ne man kat damaa woor kii li may woo duma ko ci topp daal di wax ak boppam ne ko yow kat nit ku woor nga bul topp kii ci li muy wax bul topp coow lii bul topp xuloo bi muñal bàyyi ko mu jàll ndax yow da nga woor inni imru'un saa'im kon koor loolu noonu boo ko tàmmee bu koor gi jeexee da ngay tàmm mën na maîtriser sa bopp mën na maîtriser sa bopp ci fayonte ci delloo ay wax yu ñaaw ci jëf-jëf yoo xam ne naka sul noonu la koor gi tàggat na la ci ba koor gi bu jeexee da ngay mën a continuer loolu ndax loolu lay jëriñ taqwa boobu loolu lay jëriñ mooy bu koor gi génnee nga am diplôme boo xam ne diplôme taqwa la yépp li nga xam ne koor gi dala ko doon tere nga ko daan muñ ci biir koor gi bu koor gi jeexee da nga koy continuer nag ndax ki ñu defal stage su jàngee ba noppi ba bañ ne ko man nga nangam bu demee dafa war a jëfe loolu dañ koy jël fenn muy liggéey mu commencé di appliquer lam doon jàng waaye bu fekkee bu defee stage ba pare ñu jox ko ay kayitam mu daal di ñëw toog defu dara stage bi amul woon benn njariñ kon koor gi tamit noonu la bu la tàggatee ci ay jikko yi tàggat la ci ragal yàlla tàggat la ci fuglu suñ borom subhanahu wa taala ak di ko bàyyi xel loolu xëy na Cheikh dina ci gën a ñëw ci buntu boobu waaye bu la tàggatee ci ay jikko loola daf lay topp bu koor gi jeexee fu ñuy tëjee di ko mujjee ndax am na yeneen point yoo xam ne xëy na Cheikh dina ci ñëw mooy koor dalay tàggat ci muñ mën nañ ne diine lislaam sax lépp muñ la jaamu yàlla yeeg bàyyi tere yi lépp muñ moo koy waral lépp ci muñ lay lalu bu muñ amut mënoo def ndigal yi bu muñ amut mënoo bàyyi tere yi waaye koor nag daf cee gën a feddali ko nag dafa gën a nekk ci mbir mi nga xam ne dafa nekk luy gën a tàggat nit ki ci wàllu muñ
ndax koor boo seetee amul lu ñuy def daanaka bàyyi la da ngay bàyyi da ngay muñ maanaam loo xam ne dañ koy def ci koor bu doon julli da ngay gis ne da ngay rukkoo da ngay taxaw mais koor amul lu ñuy def koor boo yéenee rek li ci farata mooy yéene ak bàyyi la tere kon koor bàyyi la da ngay bàyyi ca bàyyi googu nag muñ mooy tax nga mën koo bàyyi soo mënul muñ lekk doo bàyyi lekk gi di nga jéem a defi pexe kon ngir lekk kon ñi nga xam ne mënuñoo muñ lekk ñoom duñu woor boo mënul naan doo woor parce que da nga naan lii mënuma koo muñ di nga làqatu def ko boo mënte muñ te see bànneex di nga ko jéem a wuti kon koor kon bàyyi googu nag li lay bàyyiloo yoo bëgg la ñu lay bàyyiloo yu nekk ci yow la yu naturel la ci yow ñu lay bàyyiloo sax day dagan yu dagan la ñu bàyyiloo la ko lekk lu dagan naan lu dagan même wut bànneex fu dagan da la koy tere ci biir bëccëgu koor yooyu nag soo ko mënee muñ yaa ngi tàggatu ci muñ nag su boobaa su koor gi jeexee nga war ngaa mën a muñ lu xaram comme yaa ngi doon muñ lu dagan di ko bàyyi te kenn gisu la am nga possibilité pour mën a lekk pour mën a naan ñëw toog ci biir nit ñi ne damaa woor kenn du ko mën a weddi kenn du ko xam waaye lan moo tax defoo ko mooy bàyyi xel sa borom bàyyi xel yàlla xam ne mënoo nax yàlla nga muñ bàyyi bànneex yooyu bàyyi yu neex yooyu ba dog jot loolu nga def ko ay fan 20 fan ak juróom-ñeent wala fanweeri fan nga nekk ci loolu di teewlu loolu su bis bu set ngay teewlu soo wooree ngay teewlu lan moo tax suñu borom subhanahu wa taala farataal ci yow koor loola bu koor gi jeexee war naa am lu mu soppi ci yow école boobu nga duggoon bi école koor war na am lu mu soppi ci yow kon nit ki daal su wooree bu mu jàppee ne koor gi mu woor mbir la moo xam ne da koo def nii rek at mu jot daal koor dana ñëw mu daal di woor ànd ak mbooloo mi woor at mu jot mu ànd ak mbooloo mi woor su koor gi jeexee mu delluwaat da ngay gis koo xam ne da ngay gis ñoo xam ne bu ñuy dugg ci koor ngay xam ne ñii naruñ cee dugg ngir soppiku ndax bu ñuy dugg ci koor rek la ñuy commencé di wax naan dañuy profité def yenn mbir yi nga xam ne ñu leen daan tere la wala mbir yi nga xam ne jàpp nañ ne ci biir koor duñ ko def ñu daan ne nañ profité def ko ñu koy tuddee naan dañ tëj saison ngay gis ñu naan dañ tëj saison bi maanaam nañ profité gaaw def mbiri caaxaan yu bari yoo xam ne bu biir koor ñëwee duñ ko mën a def kon kooku moom ma ngay yokk moom au lieu que mu profité ne naas waajal koor gi seetal sama bopp ci ay bàkkaar tuub dellu ci yàlla waaye day profité yokk ay moy yàllaam kon kooku kon koor day bëgg koor gaaw a jeex ba mu delluwaat koor gi passe temps la koy jàppee rek benn luy passé noonu bu ñëwee dina wane ne gré la moom du lekk du naan day woor comme ñëpp waaye dara ci lu muy yëg ci biir xolam loo xam ne da koy day setal ruuxam loo xam ne da koy yëg ci ne lii ndigalu yàlla la li yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax imaanan waxtisaaban loolu du fa nekk woorut imaanan waxtisaaban ngëm yàlla taxul muy woor ak sàkkuti yàlla waaye day woor rek ànd ak mbooloo képp kuy wooree noonu nag na xam ne kooram du ko mën a jëriñ kooram du mën a def ci moom li nga xam ne moom la koor di def ci nit ca mooy ragal yàlla kon buntu boobu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax xam ne koor du aada du loo xam ne dañ koy def noonu rek jàll waaye dafa war a am loo xam ne da nga koy yëg ci sa biir xol mu ànd ak yow ci biir koor gi yépp loolu mooy tax koor gi di def li nga xam ne moom la war a def ci yow ci ragal yàlla kon dañuy yemandi foofu incha allah taala wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad. aywa macha allah docteur ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci bind yu am solo yooyu nga xam ne joxe nga ko di fàttaliwaat ñëpp rek ne programme bi moom ñu ngi ko tënkoon ci ñetti point bi si njëkk di jubluwaayu koor ci la nekk ci la docteur doon def ay leeral noonu dañuy jël kàddu gi daal koy jox Cheikh moom itam mu am yum ci dolli incha allah su ko defee ñu soog a jàll ci deuxième point bi nga xamee ne moo ci topp kon Cheikh bismillah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin
wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. noo ngi nii mbooleem ñi dégg kàddu gi nuyób lislaam di jiital ci nuyób yi nekk ci kaw. daanaka mbokk yi leeral nañ tomb boobu yi ñu doon waxtaane muy maqaasidu siyaam, jubluwaayu koor, muy thème bu yaatoo yaatu boo xam ne am na sax ñu ci bind téere bu spécial boo xam ne maqaasidu siyaam la tudd. kon lu yaatu la loo xam ne xëy na jotaay bi mayewut di dugg ci ay yaatal ak ci détail, ndax jotaay bi moom mbooleem yiñ fi nar a waxtaan yëpp rek dañ koy tënk, ndax xëy na mii bëgg guddi te gàllankoor amoon na ci njalbeen li waaye daanaka suñ docteur tudd na lépp, wala boog la ci ëpp solo la ci gën a kawe tudd na ko. am jubluwaayu koor, xam nga buñ dem maqaasid ay jubluwaay yu bari la, waaye jubluwaay yooyu daa am bu ca gën a kawe nga xam ne yeneen yi ci des yëpp day bànqaasoo ci boobu te mooy ragal yàlla. daanaka tudd na ci ba indi ci ay yaatal wax suñ borom bam ne farataal lañ ci yéen koor la'allakum tattaqun gi mu ci teg mooy wane ko li mooy jubluwaay bi la'allakum mooy ngir ndax ngeen tattaqun, ndax ngeen jëlee ci ak ragal yàlla ci koor gi. amul lu gën a mën a maye ragal yàlla ci koor, lu ko gën a gaaw ci may jaam bi ragal yàlla, ndax ak jaam yàlla la goo xam ne secret la diggante jaam beeg boroomam. maanaam jaam bi mën na cee nax nit ñi waaye mënu cee nax yàlla. moo tax kon noonu mu lay tàggatee ci ragal yàlla ba ni ko suñ docteur waxee boo wéetee mu leer na fi ne bu la neexee naan, bu la neexee lekk, bu la neexee def luy dog koor, génn nax nit ñi ne leen nit ñi yaakaar yaa ngi woor, waaye lan moo la teree bàyyi naan? lu tax naanoo, lu tax lekkoo ba nga wéetee? loolu yëpp da ngaa teewlu ne suñu borom yàlla mi ngi lay fuglu, loolu dong ko tax. naka noonu tamit noonu la lay tàggate ci la yeneen mooy yàlla yëpp noonu la, wala yeneen li ñu la tere yëpp bokk noonu la. waaw ni nga muñee ba ni nga bàyyee xel yàlla ba lekkoo naanoo defoo luy dog koor, noonu nga war a bàyyee xel yàlla ba doo def dara lu la tere. nee na la bul xool lu xaram, boo wéetee bul xool lu xaram. waaw lu tax? ndax suñu borom moo la ko tere woon, te tere woon na la lekk nga wéet defoo ko. waaw lu tax kon mu tere la bul xool lu xaram ngay xool li xaram? kon mooy bind bi daa mokkut. waaye koo xam ne ni dugg na ci koor gi ba génn ci weer wi te bind yooyu yëpp jàngoon na ko ci koor gi, bu génnee wéet di def lu ko neex ak di def lu ko yàlla tere woon, mooy kon bind yi ñu ko jàngaloon ci koor gi daa mokkut. ko daa raasib école de formation ba mu ci génnee diplôme moom dañ naan jàllut, kii daa raasib. te loolu nag kenn bëgg ko. waaw kon ragal yàlla nag li mu la ciy tàggatee lu fes la, lu leer la loo xam ne ku tënku woon jéem a mokkal bind yi boo génnee da nga bokk ci jaam ñi ragal yàlla. jublaayu koor bokk na ci yi nga xam ne suñ docteur xëy na dama ko bàyyee, mooy yëgloo aji woor ji ne ko suñ borom yàlla kat defal na la xéewal. waaw ndax lu jiitu weeru koor bis bu set da ngay xëy di ndékkee añ reer, am programme mu ndékki añ reer, am programme boo bëggee naan boo bëggee lekk mu yomb lool. loolu xéewal la suñ borom yàlla noonu ma la yombalalee mbir mi noonu ba ci nga ngay wutal programme di lekk ka naan aka def lu la sopp ci mbir yooyu. waaye mu xañ la weer woo xam ne danaan la kat weer wi mu bu ci ndékki, weer wi ba mat sëkk bul ndékki, bul añ, bul njoganal, yi dama la ko tere. waaw loolu dalay fàttali na la kat am na xéewal gum la defaloon goo xam ne kat am na ñu ko xañ ñoo xam ne gënoo leen waaye xañ na leen ko. moo tax yow mu xañ la ko ci aw weer wu mat sëkk ngir yëgloo na la kat xéewal lii xéewal la, bul ko sàggane. ndax jaam ñi léeg-léeg xéewal yi bu fekkee daa bari nii di ñëw chaque jour di répété, bu yàggee dañuy fàttali ne sax lii xéewal la woon. bu dee yow chaque jour nga ndékki, chaque jour nga añ, chaque jour nga njoganal, lekk yomb la lool, naan yomb la lool, bu yàggee xéewalu lekk ak naan day dem ba nga woyofal ko lool, fekk xéewal gu rëy la. ndax suñu borom ci weer yi mu lay tàggat te la xamal ne la kat lii du xéewal gu ndaw. lekk ak naan am na ñu ko xañ ñoo xam ne nii même bu dul weeru koor bi duñ am luñ ndékki, duñ am luñ reere, duñ am luñ añe, duñ am luñ lekk, duñ am luñ naan, wala mu dalee ni jafe lool. moo tax kon weer wi da lay fàttaliloo ne la ab da say mbokk yoo xam ne maanaam xéewal gi la yomboon ñoom da leen a jafe lool nga yëg ko. kon nga leen di fàttaliku bu baax di leen nemmiku ji ñoom tamit. bokk na ci koor day sàmm sa wér-gu-yaram, loolu médecin yi wax nañ ci ay wax yu yaatu. koor ku ko saxoo taxoo ko, loolu mën na laa musal ci ay jàngoro ak i tawati yaram yu baree bari. bokk na ci tamit dëgëral sa nammeel ak sa mën a gàddu ay mbir, mën a dékku. koor da lay jàngal mën a dékku ay coono. koor ku ne xam na ne yombut, not bakkan bi ba du lekk ak naan, ak bakkan bi ni mu bëggee lekk ak naan, waaye nga téye ko ba xañ ko loolu kon yaa ngi jàng dékku coono.
kon bind boobu tamit da nga ko war a mokkal bu koor gi jàllee mboolem coono bu tegu sa kaw nga mën koo dékku. bokk na ci laabal sa bakkan bi, koor day laabal sa sellal sa bakkan, ndax bakkan bi ak kàccooree ngi ci, fa alhamaha fujuraha, ak kàccooree ngi ci. kàccoor suñu borom neen qad aflaha man zakkaha, ku laabal bakkan bi texen. te koor gi bokk na ci li gën a gaaw ci sellal bakkan, laabal ko ba mu set wicc ci mbooleem jikko yu bon yi ak mbooleem yi nga xam ne day tilimal bakkan, day tilimal ab xol. jubluwaay yi nga ñu tudd yëpp nag ak yi ñu tuddut yëpp ngir jaam bi dëggal ko amal ko faaw mu woor kooruk dëggantaan, sawman xaqiqiyan kooruk dëggantaan. kooruk dëggantaan nag buñ ko waxee mooy koor goo xam ne yëmut ci bàyyi lekk ak naan, loolu faaw ñu bàyyi ko xel. koor gi nekkut bàyyi lekk ak naan, loolu suñ docteur tudd na ko. Ghazali, imam Ghazali da doon tudd darajaatu sawm, darajay koor. donte waxam ji xaw naa sufiyanke waaye maanaam wax ju am njëriñ la. mu ne am na ñoo xam ne sawmul umum la ñuy woor, mooy wooru ñëpp rek bàyyi lekk ak naan ak sëy, duñ dugal seen biir dara, duñ jëfandikoo seen pëy lu leen may bànneex. loolu moom sawmul umum mooy kooru ñëpp. am sawmul xusuus ñu gën am ak jagle tuuti, mooy ñi nga xam ne danañ bàyyi luy dog koor, bàyyi tamit loo xam ne luñ leen teral lu xaraam la ci seen i dégg, duñ déglu lu bon, duñ xool lu bon, duñ dem fu bon, duñ wax lu bon, duñ laal lu bon, mooy sawmul xusuus. ñooñu ñu ëpp ak jagle ñële. am na nag sawmu xusuusil xusuus, ñooñu ñoo gën a am ak jagle moom, mooy ñi nga xam ne seen xol yi day wow ci yitti àdduna, yitte yu suufe yi ak xalaati àdduna yu àdduna yi nga xam ne day àdduna, yooyu day génn ci seen xol yi, seen xol bi day wow ci yooyu, day woor ci loolu. lépp luy ay yitte yu suufe ak ay xalaat yu àdduna ak loo xam daa jege am po, yooyu seen xol da cay woor. kon ñoom dañuy woor ci bàyyi lekk ak naan ak luy dog koor, woor ci bàyyi lu xaram ci mbooleem seen cër yëpp, waaye xol ba tamit day wooraale ci ay xalaat yi yu àdduna, xalaat yoo xam ne jegeelu la yàlla. ñooñu moom mooy koor gi gën a kaawe gi nga xam ne moom ku fa yegg moom yaa gën a jëriñoo ci koor gi. jubluwaay yi tax suñu borom yàlla yoonal koor yaa ciy gën a jëriñoo keneen ku dul yow. moo tax kon loolu bu jar a bàyyi xel la. Maymud ibn Mihran doon na wax ne li gën a doyadi ci koor mooy bàyyi lekk ak naan. loolu moo ci gën a yomb, ci gën cee doyadi bàyyi lekk ak naan, ñëpp a ko mën. waaye yeneen yi ci des nag sàmm cër yëpp ci lu xaraam, wooral xol bi tamit ci ay xalaat yu suufe te ñàkk solo ak ay yitte yu suufe te amut ñàkk solo moom it, koor googu moom mooy koor gi gën a mat te mooy liñ sàkku ci jullit bu nekk. ndax koor googu moo lay tax nga jariñoo ci koor gi. waaye bu fekkee lekk ak naan doo nga bàyyi ci koor gi, yeneen yi des bàyyiwoo ko, xamal ne doo mokkal bind bi. bu koor gi jeexee doo jariñoo dara. léeg-léeg koor gi jeex nga ne ah man la moo tax jëlewu ma ci ragal yàlla, wala sëñ bi yi ñu ma doon tàggat yëpp jëlewu ma ko ci. mooy est-ce que woor nga dëgg-dëggi koor? xëy na sawmul umum nga woor rek, kooru ñëpp rek mooy bàyyi lekk ak naan ak luy dog koor. loolu kese du koor. loolu tamit jar naa bàyyi xel bu baax. niñ ko waxee mi ngi bëgg guddi te lépp rek dañ koy tënk te mawdu bi daa yaatu lool, ku ci bëggoon a xaabaabal moom da ngay sori. moo tax daal ñu taxaw foofu, su ko defee jàll ci beneen nuqta bi insha allah taala. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. macha allah Cheikh ci leeral yooyu. ñu fàttali war ne képp koo xam ne am na laaj boo xam ne dafa jëm ci point yi nga xam ne moom la ñuy waxtaane, su ko bindee danañ ko bind, su ko defee su live bi jeexee ñu jàllale ko ci masaayix, su ko defee ñu indi ci ay leeral incha allah. kon dañuy jàll direct rek ci deuxième point bi ngir mën a njëkkanteeg temps bi. jublu wala saxaaba yi as-salafu saalix ñoom weeru koor ñoom na seen melokaan lan la woon, loolu moo xam naa dañuy bàyyi docteur mu indi ci ay leeral incha allah. nga bàyyi Cheikh mu jiital incha allah. aywa kon Cheikh bismillah. loolu de xam naa dana xaw a de waar lool, waaye jéem a wax ci tuuti rek, su ko defee li des ñu bàyyi ko. beneen point bi ci topp te boole ko programme mooy xaalu salaf fi ramadan. mag ñu baax ñi ñu fi jiitu woon nuñ meloon, nuñ daan dundee weeru koor. ndax mag ñu baax ñi ñooy suñu roykaay, ñoo ñu fi jiitu. salaf mooy ku la jiitu, ñi la jiitu ci mbaax, ñooñu boo ñëwee da ngay topp seen ginnaaw. salaf googu nag buñ ko waxee saxaaba yi la tàmbalee, tege ca taabi'un yi, tege ca atbaa'u taabi'in. saxaaba yi ak seeni donga ak dongay ñooña nan lañ daan dundee weeru koor.
ñooñu nuñ daan dundee weeru koor ndax ñii lañu royloo ñi ñooy mag ñu baax ñi. li ci rot ci ay athar ci téere yi boo ci duggee da ngay gis lu bare bari lu ñu leen di nettali ci niñ daan dundee weeru koor ak niñ daan tënkoo. mën nga ko jël benn par benn nuñ meloon ci alxuraan weeru koor ñoom nuñ daan dundee ak alxuraan tàmbalee ko ci alxuraan nga dem ci imaam Malik ñu ne la weeru koor moom da daan tënku ci alxuraan yem ci alxuraan daanaka njàngaleem xadiis ak yeneen xam-xam yi da ko daan néewal lool gënoon a jox yitte lool alxuraan weeru koor daan jox yitte alxuraan nu raw ni mu ko daan joxe yitte ci yeneen weer yi ndax weeru koor mooy weeru alxuraan shahru ramadan alladi unzila fihi alquran lu ci waay daan jàng alxuraan ci weneen weer rek weeru koor da ko war a gën a yokk. Sufyaan Thawri nettal nañ ci moom lu mel noonu Buxaari Saïd ibnu Jubayr Qataada Shaafi'i ak ñu bari ci ñoom léeg-léeg gis kenn ñu ne la daan na xatmu alxuraan ci benn bis xam nga kaamil bi yëpp daan na ko jàng ci benn bis léeg-léeg ñu ne Usmaan ibn Affaan nee nañ xatmu na alxuraan ci benn rakk mu jeexal kaamil Baqara ba Naas waaw loolu boo ko toppee ci athar yooyu da nga ciy gis ñu bari ñoo xam ne dañ naan la xatmu nañ alxuraan ci génn guddi ñi ne la ci benn bis ñi ne la ñaari fan ñi ñu ne la ñett nii lañ meloon ak alxuraan ci weeru koor loolu nag xëy na ñun boo jàngatee suñu xaal kooku xam naa bu tëjoon micro am doon na gëm de salaf noonu lañ meloon ak alxuraan taqoo woon alxuraan guddeeg bi teg suba ak ngoon daan ko jàng ci guddi ci julli ak ci lu dul julli guddi dañ daan jàng alxuraan di xatmu lu baree bari ñun nag boo jàngatee suñu xaal nañ comparé suñu bopp ñun niñ ndax mel nañ noonu ci alxuraan waaye man de bu li ma jàngat man tàmbale ko saa bopp ndax càggante gi ci man la jiitu maanaam téléphone yi ak appareil yi lañ jox yitte bu ba tax joxuñ yitte alxuraan ci maanaam ñoom boo xoolee bu njëkk alxuraan lañ joxoon yitte nga xam ne day mel ne sax fu waay nekk ci ñoom rek mi ngi yor ab kaamil di jàng wala boog bu yorul kaamil tamit ma ngay tari la mokkal ñun nag fu waay nekk ci ñun mi ngi yor téléphone di xool di tasafux maanaam mboolem site yi di dugg ci Instagram bi di dugg ci TikTok yi bis bi yëpp ci loolu lay nekk loolu mooy tax kooku du mën a am xatmu yooyu moo tax yii buñ koy wax léeg-léeg ñenn ñi duñ ko gëm dañ naan loolu est-ce que mën naa nekk xatmu alxuraan ci benn rakk wala ci ak diggante ndiir su gàtt soos lu mën a nekk la waaw ni nga xamee ne mën ngaa seetaan lu mat 100 vidéo ci benn waxtu ci TikTok mën nga fay dugg seetaan fi 1000 vidéo sax waaw ci ndiir su gàtt lu tax loolu mooy da nga cee sëgg concentré wu ci naka noonu tamit bu ñu la waxee salafu saalix daan nañ jàng alxuraan xatmu kaamil bi ci ndiir su gàtt soos war nga koo gëm ni nga joxe yitte càggan gi ak caaxaan yi yow ñoom noonu lañ joxe woon yitte lu baax te ñii lañ la royloo kon alxuraan gis nga ne noonu lañ ci meloon lool ñun nag abaar yi moo tax ba ñu sàggan ci loolu moo tax nañ natt suñ bopp ak nii ñu baax ñu meloon ci alxuraan ci weeru koor bu dee sarax tamit boo ci ñëwee kadalik dikk na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku tabe woon la moo gënoon tabe ci nit ñi waaye weeru koor daan gën a tabe daan joxe lu bari nettal nañ imaam Ahmad ibn Hanbal moom ci mag ñu baax ñi la bokk nee nañ nit mësu koo laaj ci weeru koor lu mu am lu ma joxe na ko lu mu la joxut rek xam ne da koo yorut waaw weeru koor loo ko ci laaj lu mu la joxut da koo yorut lu mu am da koy joxe ku ñu wax Hammad ibnu Abi Suleyman nee nañ daan na dogal lu mat 500 personnes ci weeru koor borom alal la woon moo tax 500 personnes ci weeru koor yi loolu mi ngi lay soññu ci joxe ci waxtu yëpp joxe baax na waaye weeru koor da cee raw jaam yàlla yëpp yi ñuy tudd ci jamono yëpp la baax waaye weeru koor da cee raw waaw saraxe ak dogal ko woor rawatina dogal ko woor nga xam ne da ngay am tiyaaba ju toll ne moom tiyaaba jam am te du wàññi tiyaaba am dara moo tax góor gu baax doon wax ne joxe benn secret su am solo nee na ay nit buñ toogee di dokk ay nit buñ toogee bëgg a dokk nag ku nekk jox sa morom tàndarma dogal sa morom soo di ngeen am tiyaaba kii jox moroom tàndarma kii jox moroom tàndarma ku nekk dogal sa morom loolu lu am solo la kon fexeel di dogal ko woor ak di saraxe loolu saxaaba yi ak salafu saalih mag ñu baax ñi dañ ko daan yokk bu baax a baax ci weeru koor bu dee taxaw julli guddi tamit ay athar ñëw na ci i'tikaaf kadalik mboolem jaam yàlla joo jël rek ak seeni jikko ak seeni hadi samt bi ñu daan am ci weeru koor du bokk ak budul weeru koor ni ñu daan mel ci boo leen gisee bëccëg gi nii dal gi ñuy àndal kaf duñ ko def ay kaf yu bari weeru koor duñ kaf yu bari waaw budul weeru koor mën nga gis kenn muy kaf waaye weeru koor léeg-léeg gis athar yoo xam ne dañoo xam ne ñii daawuñ reetaan weeru koor reetaan sax daawuñ ko def waaw parce que loolu ay kaf yu bari la reetaan yooyu ak yenn wax yi moo la yóbbu seen wax yi moo tax weeru koor nit ki daa war ànd ak dal mag ñu baax nii lañ meloon dañ daan ànd ak dal ak samt bu jéggi dayoo goo xam ne noppi la ñuy def sàmm seen cër yëpp tekkaaral lool ndax bañ a tàbbi ci lu leen suñu borom yàlla tere wala bañ a tàbbi ci luy wàññi seenub yool ak taxoo kër yi sax si seen kër yi daawuñ génn di taxawaalu waaye lambar yi ci fani koor gi bëccëgu koor gi loolu da lay jural ay bàkkaar donc boo génnee ci mbedd mi ci lu dul soxla
moo tax nga sa bët bii di tegee ci lu mu war a tege wala sa tànk yi dem fu mu war a dem wala loxo yi di laal lu mu war a laal wala yu mel noonu moo tax loo gën a mën a toog seen kër ci bëccëgu koor gi toogal lu may soxla loo xam ne nag mënut a ñàkk ak taxoo jàkka yi boo demee mënoo toog ci kër gi tamit nga dem ci jàkka ji boo jullee ba noppi toogal jàkka ji nekk ci téereb yàlla bi ak di tudd suñu borom yàlla ak di yëg yàlla ci sa biir xol mag ñu baax ni lañ daan dundalee weer wi de nettal nañ ne am na koo xam ne weeru koor bu dikkaan maanaa këram rek lay toog julli doo nga koy génne julli juróomi julli ji tisbaar ñëwaat julli ji fajar ñëwaat julli ji tàkkusaan julli lu dul loolu doo ko gis ci mbedd mi ngir rek bañ a tàbbi ci luy wàññi kooram yoolam wala yu mel noonu kon daanaka ni ma ko waxee léegi ak tënk la rek li des ñu bàyyi ak suñu docteur salafu salih mi mag ñu baax ñi fi jiitu woon nii lañ meloon ci weeru koor alxuraan fonkoon ko lool fonk saraxe fonk maanaa julli guddi di julli guddi lu bare bari guddi gi tuuti la ñuy nelaw kaanu qalilan min al-layli ma yahjaun bi i'tikaaf ànd akuk dal akuk tekkaaral ci bëccëg gi wàññi caaxaan yi wàññi pom yi ñi moom nga xam ne ñii nga xam da nga leen di xool ku wàññi reetaan moom xam nga ne kon kooku nekku di lido koo xam dañ naan la ay reetaanam da koy wàññi ci bëccëgu koor gi kon kooku talul lido wala muy pees talul loolu waaye koo xam ne nag suñ bi ci yooyu nga nekk bëccëg yi nga jeexal ko ci nelaw wala nga ci pees wala ci lido wala ci demee noonu kooku mu ko di fa la royo mag ñu baax ne dëgg la ñoom seen jamono yooyu amut waaye am na ay po yu amoon waaye doo leen ci dégg daa leen dégg ci ay po ndax taluñ ko ay yaama maadudaat fan yu gàtt yi boo jeexalee bëccëg gi ci ay fo suñ bi kon yow weer wi lu mu lay jariñ bu dee at bi yëpp da nga koo fo ko moo xam lido wala yu demee noonu weeru koor yi ñëwaat ñu ne la kat weeru koor yi profité ci gaaw ci changé nga ñëwaat di jëwaat ba sax ci weeru koor bi léeg-léeg lañ koy gën a fonk mu loolu doy na waar daal lañ yàlla jéggal nangul ñu suñu jaam yàlla may ñu al ixlaas fii al aqwali wal a'mal kon li des nañ ko bàyyi suñu docteur xam naa xaw naa xaababal tuuti ñoo ngi jéggal bu baax a baax salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ok Cheikh naa ko dañuy day jox docteur rek mu jaar bu gaaw su ko defee ñu jàll ci 3e point bi comme que heure baa ngi sori. alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. ñu ngi rafetlu kàddu yooyu nga xam ne moo jiitu Cheikh jiital ko ci tomb bi ca mooy xaalu salaf fi Ramadan. bu ñuy wax salaf nag ki ci jiitu ci salaf yi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jiitu ci salafu saalih ndax mooy ki nga xam ne moom la ñu royloo ñëpp moom la ñu roy moom mooy dëgg dëpp gi muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nan la meloon ci koor bu masaan ñëw léppam daraan soppeeku moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy julleem yi koor gi moom taxul may wax ndax day woor waaye julli yi joxe gi mu daan joxe lépp day changé wax nañ ne jàng gi mu daan jàng alquran moo tax ci xadis ibn Abbas day wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon ku gën a tabe ci nit ñi kenn gënu koo tabe waaye nee na nag tabe gi da ko daan yokk ci koor bu koor masaan ñëw day yokk tabeem day gën a joxe lim daan jox da koy yokk lim daan joxe da koy yokk waaye daana taqook alquranul karim ci biir koor ba bu koor gi ñëwee jibril ci boppam day ñëw mu jàng ci jibril alquranul karim mu gaaral alquranul karim yépp jàng baqara banaas ci jibril loolu koor gu nekk daf ko daan def ak jibril ba koor gim fi mujjee am ñaari yoon la ko def ak jibril jàng na ci jibril alquranu karim ñaari yoon ci koor gi nga xam ne ci la moom la mujjee fekke kon kooku mooy ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne yàlla jéggal na ko ay bàkkaaram jéggal na ko bàkkaaram yi jiitu jéggal na ko bàkkaaram yi mujj noonu la meloon ci julli suñu Aïcha mi ngi koy nettali yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan taxaw di julli ba ay tànkam neewi kan ci ñun mooy taxaw ba ay tànkam neewi ci julli gi naafile yi ñu naafile nii rek su matee 30 minutes wala mu ëpp ko tuuti nga gis am ñu commencé jàmmat ñu commencé ñaxtu nga gis kenn ku nekk di wax ne day dàkk imam bi gën a gaaw loolu it waris na cee wax nga gis naafile yi niñ koy defee nga xam ne day mel ne rek genre concours wala jongante ñii jongante gaaw la ñuy def ñii jongante neex baat la ñuy def wane gi tamit fesal giñ koy fesal loolu xaj na am na njariñ waaye tamit am na loraange yu ci am
ndax mën naa wàññi dara ci sellal yooyu yëpp luñ war a bàyyi xel yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu daan jàngee alquran ak ni mu daan taxawee suñu Aïcha da koy nettali nee na fala tasal an xusnihinna wa tuulihin nee na julleem bul laajte rafetaay ga bul laajte guddaay ga na muy guddee ak na muy rafetee nee na bul ko laajte maanaam nu yéeme la loolu nag ku ci mënta yegg maanaam nga yegg ci la mënta ñàkk muy julli nga rafetal julli gi naafila yi du ay naafila ay këpp-këpp rek jàll déedéet waaye naafila dañ koy rafetal dañ julli kii jàng alquran kii jiite moo ci jiitu jàng normal ni ñu war a jànge alquran jàng boo xam ne day ànd ak tajwid du jàng baral rek jàll am na ñu def loolu am na ñoo xam ne ci beneen wàll gi dañuy topp neexal gi ba baat bu neex bi la ñuy jiital ba fàtte li nga xam ne moom mooy ni ñu war a jàngee dëgg-dëgg ba sax salfaani yenn atte yi nga xam ne ay atte tajwid la topp neexaay ba topp xumbaay ba di yuuxu di jàngee noo xam ne naka su du noonu lañu war a jàngee alquranu karim yooyu it ñu war a bàyyi xel la kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mi nga xam ne moom la yàlla jéggal ay bàkkaaram daana taxaw ba tànke ni neew yi waxuñu na ñëpp taxaw ba seeni tànki neew yi waaye nag war naa tax kon ñun ñi nga xam ne ñun xamaguñu sax jéggal nañu suñ bàkkaaram déet suñ jëf yi ñuy jëf sax yi nga xam ne ay jëf yu baax la xamaguñ ba xam sax nangu nañ ko déet ñun ñëpp dañuy jëf nii rek di rafet njortu ci suñ borom ne mi ngi ñuy nangul suñuy jëf waaye xamuñu ba xam sax suñ borom nangul nañ suñu jëf wala déet xañ na yàlla nangul nañu xañ na yàlla nanguluñu waaye dañuy rafet njort kon ñun ñoo war a gën a jëf ñoo war a gën a yokk gën a fas laxasaayu ci biir koor gi kon koor ñu jëf jooju bokk na ci ginnaaw koor li ci ëpp solo mooy taxaw gi ñuy taxaw guddi yi di ko julli ñaareel bi ci li am solo ci koor ca salafu saalih te daan ko dundal bu baax a baax mooy joxe comme ni ko Cheikh waxee ñëw na ci bu baax salafu saalih ni naan joxe yonent bi sallallahu alayhi wasallam jiitu ci nee nañ Abdullah ibn Umar daana joxe ndogoom lu baree bari ci koor gi nga xam ne daf ka daan joxe ndogoom bi mu war a ndogoo bu gisee ku gën a soxla mu bàyyee ko loolu jëlee nañ ko ci salafu saalih yu bari yoo xam ne daanañ def noonu di joxe seeni ndogu mel ni Malik ibn Dinar Ahmad ibn Hanbal Ibnu Umar moom nee nañ moom daf daan ñëw di ndogu ci biir masaakin yi moom masaakin yi lay àndal ñi nga xam ne ñu ñàkk lañ ak ay jërim foofu ñoom la daan àndal dem ndogu ci maanaam daf daan bokk ak ñoom ndogoom ak ñeneen ñoo xam ne ci biir salafu saalih daawuñu ndogu ca bokkuñu ko keneen maanaam faaw rek si seen ndogu ñu am kuñ ci bokk kuñ ci woomu ñoo bokk ci loolu nag soo ko mënut ci lu mu bon war ngaa fexe bis bu nekk rek yow amal loo joxe amal loo xam ne jox nga ko doomu aadama ak lu mu tuuti même bu dee xaritu tàndarma la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ittaqu naara wala bi shiqqi tamra wattaniku leen safara donte xaritu tàndarma la maanaam xaritu tàndarma boobu ngay joxe mën na laa musal ci safara kon loolu lu jar a bàyyi xel la ci biir koor ca mettiwut jarut damay am alal ju bari ngir soo nga mën a joxe wala damaa bëgg a dogal mbooloo mu bari déedéet li nga am rek sa kemtulaay kàttan laa yukallifu llahu nafsan illa ma ataaha lu dul lim ko jox rek moom la yàlla ci loolu la yàlla digal nga def ci sa kemtulaay kàttan ñetteel bi nga xam ne salafu saalih daa lañ ko yittewoo ci koor mooy jàng alquranu karim Cheikh wax na ko jàng alquranu karim koor mooy weeru alquran jullit bi dafa war a yokk ni mu daan jàngee alquran bu koor gi ñëwee comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defee ba am ci ñoo xam ne dañ daan wàcce alquran ci benn bis ñi ci ñetti fan ñi ci juróom-ñaari fan ñi ci fukki fan boroom xam-xam yi wax nañ ci foofu ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne wareesul jàng alquran karim di ko wàcce ci lu yées ñetti fan ñu daan ne loolu mooy ci su fekkente ne bu ñuy wax ci cadre général ci li war a am ñetti fan moom ci nga war a wàcce alquran waaye lu yees ñetti fan waroo cee jeexal kaamil bi yëpp
waaye nag ku mel ne Ibnu Rajab day wax ne loolu yenn fan yi nga xam ne dafa am ngëneel wala yenn bërëb yi am ngëneel loolu du ci dugg. su boobaa loola day nekk seetee lu mel ne weeru koor nga xam ne weeru ñu war a profité la, lu mel ni nga nekk Makka wala Madina bërëb yu seetlu yooyu nee nañ foofu moom loo fa mën a jàng rek baax na, loo fa mën a jàng baax na. waaye kuy dëkkee di jàng alxuraan ci yées ñetti fan loolu lañ tere koo xam ne da koy dëkkee. waaye koo xam ne nag yenn saa yi da koy beral ay waxtu yu am ngeen di lay profité jàng lu baree bari loolu nee na loolu moom dañ ciy sopp dañ lu ñuy sopp la. kon koor gi sopp nañ lool nit ki jàng alxuraan su ko mënee jàng ci ñetti fan baax na, su ko mënu jàng mu jàng ko ci juróom-ñaari fan. yenn salafu saalih dañ ko daan séddale juróom-ñaari fan yu nekk ñu wàcce nga xam ne loolu am na benn jadwal buñ ko defal juróom-ñaari fan yu nekk mën ngaa jeexal alquranu karim. waaye jàng alquran kese doyut, waaye di ko déglu loolu moo tax fekkee naa fi day ci jàkk yi am solo mooy di déglu alquran ci keneen mu koy jàng. alquranu karim yow nga koy jàng baax na, waaye di ko keneen di ko jàng yow nga koy déglu dafa am solo. moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax Abdullah ibn Mas'ud bis ne ko jàngal alquran ma dégg. mu ne ko ndax damay jàng ci yow te ci yow lañ wàccee alquranu karim. mu ne ko man dama bëgg a dégg alquran ci keneen ko dul man, dama ko bëgg a dégg ci keneen. Abdullah ibn Mas'ud tàmbalee jàng ba yegg fa kayfa idha ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula shahida. yonent bi sax ne ko xasbuk doy na. nee na mu gestu gis ñaari bëti bi di sottee rongoñ. loolu it dañ ci déggee naka la ñu war a comporté woo ci bu ñuy jàng alquranu karim mooy ak dal ak tekkaaral. alquranu karim du caaxaan ba fu ñu koy jàngee coow li di bari, wax yi di bari, ñii di reetaan, ñii di def yi geste di yëngatu. déedéet alquranu karim du loolu. dañ koy jàng ñëpp na tekk. kitaaban mutashabihan mathaniya taqsha'irru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum. ñi nga xam ne ragal nañ seen borom dañuy lux, seen yaram day lux. ñu ne tekk di déglu ànd ak xerawlu. fastami'u lahu la yàlla wax. déglu leen wa ansitu na ngeen ne cell mooy noppi. amut wax amut dara looy génnee ci salaam mi. waaye ñuy jàng alquranu karim mu mel ne Mumbai, mu mel ne foo xam ne show lañ fay def. kay jàng loolu mën na koo yóbbee muy gën a def baatam noo xam ne nit ñi dañuy gën a yéemu. nga xam ne yenn saa yi sax kii jàng nit ñi dañ naan ko may ñu nàngam, may ñu jàng diw, may ñu diw. mu mel ne koo xam ne moom tey toog di jàng ngir nit ñi yéemu. loolu dafa nekk lu doy waar. danga war a ñëw rek jàng. bul xool naan mbooloo mi fii jàngkat bi lañ gën a bëgg war a nangam naa leen defal bii déedéet. war ngaa da ngay jàng nga jàng normal jàng mu correct jublu ci suñu borom subhanahu wa taala. ku yéemu baax na, ku yéemu baax na, waaye yow na nga jàng ngir jaamu yàlla nga xam nga jàng gi ngay jàng jaamu yàlla la. jaamu yàlla la nit ñi waruñ cee am benn yoon, waru cee sóoraale sax nit ñi. ñiy déglu it ne tekk bañ a nekk di def yoo xam ne mën naa yóbbee jàngkat bi mu soppi njàngam. mooy jàng boobu mooy déglu goo xam ne dafa ànd ak xerewlu amut wax. même kuy jàng nit ki taxaw ci wetam naan allahu akbar ak yooyu yëpp kenn déglu ko. suñ borom subhanahu wa ta'ala li mu wax leer na fastami'u la wax déglu leen. waxut na ngeen wax allahu akbar, waxut na ngeen wax waxut na ngeen wax nangam ak nangam. déglu leen la wax, noppi leen, nee leen cell. bu fekkee dañuy jàng sama ay nee leen cell. loolu mooy tax ngeen am yërmaane. wa ansitu lahu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. kon ñoom daan nañ bari luñ daan jàng alquranu karim. waaye bokk na ci liñ daan yittewoo daan ko saxoo ci biir koor te moom la ñuy mujjee mooy di sax ci jàkk ya, di toog ci jàkk ji. jëmmi toog ci jàkk nekk fa loolu rek jaamu yàlla la, loolu tuyaaba la. jëmmi toog ci jàkk nekk fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko. képp koo xam ne mi ngi ci jàkka di xaar julli du deñ moom it kooku dañuy jàppe ne ci julli la nekk. wala yazaalu fi salaatin man tadara salaa, fekk mi ngi xaar julli nekk ci jàkka ya dafa mel ne ci julli la nekk. te it des na ko bindal maanaam tuyaabay li'tikaaf leen li'tikaaf jaamu yàlla la boo xam ne xaw naa tumuranke ñu bari defatuñ ko. mooy toog ci jàkka ji ab diir. la ca gën a néew ci wàllu mat mooy nga toog fa guddi gu mat sëkk ginnaaw timis ba fajar. loolu mooy aqallul kamal
mat gi gën a néew ci i'tikaaf mooy loolu. waaye nag i'tikaaf mën naa nekk ci benn heure sax nga toog 1 heure de temps ci jàkka ji dañuy jàpp ne i'tikaaf nga nga toog fa 2 heures de temps nga toog fa 3 heures de temps. kon di toog ci jàkka yi ginnaaw julli yi di bari li ñuy toog ci jàkka yi waxuñu nag nit ki bàyyi liggéeyam bàyyi li mu warlu ci àdduna dem di toog ci jàkka yi kese déedéet. parce que saxaaba yi nga xam ne daan def loolu dañ daan am ay liggéey. saxaaba yi dañ daan dem ci tool ya dañ daan dem di commerce waaye it dañ daan taqoo ak jàkka yi sa kamtulaay kàttan sa jot ni mu la ko mayee ngay gën a bëri li ngay sa temps ni nga koy passé ci jàkka yi ci yeneen i bërëb. loolu dafa bokk ci li nga xam ne koor nit ki war na koo bàyyi xel te dafa bokk ci li nga xam ne salafu salih daanañ ko def ci biir koor. naka noonu daan nañu umra ci biir koor yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle na umra ci biir koor. loolu nag ku ko mën la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na umra ci biir koor day tolloog aj. umratun fi ramadana ta'dilu hajj day mel ni day tolloog aji mag ci tuyaaba maanaam ci xayma. kon yii nii yëpp ay mbir la yoo xam ne nit ki bu nekkee ci biir koor war na koo bàyyi xel ndax kooram gi mën a nekk koor goo xam ne koor gu dëggu la. koor gi nga xam ne si ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax lim wax ci ay tuyaaba lim wax ci ay ngeneel ngir nga mën a màng yiw googu da ngay wooree noonu ni salafu salih daan wooree. waaye soo wooree neneen nag comme ñun ni ñuy wooree sama classe gi woor goo xam ne bëccëg yëpp da nga koy nelaw boo yeewoo ndogu comme niñ koy waxee yeewu xëdd yeewu ndogu maanaam bu xëdd nga yeewu xëdd dal di tëdd kañ nga yeewuwaat mooy ndogu. loolu wóoroo xiif ak mar rek waaye wóoroo dara ci koor ci li nga xam ne moo tax ñu digle koor yow defoo ko. loolu musiba la. bu koor gi jeexee daanaka na nga meloon ngay mel. même nit bi duggoon ci koor gi nit kooku mooy génnaat dara du soppeeku ci yow ci say jikko dara du soppeeku ci yow ci sa wàllu ruux. kon yàlla ñu yàlla defal ñu nekk ñoo xam ne dañuy tënku ci ndigal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mu xéewalul ñu woor koor gi li ñu ko digalee ñu wooree ko noonu taxaw guddi yi profité ci ay jëf yu baax ci jàng alquranu karim ak joxe ñam ak taqoog jàkka yi ba suñu borom subhanahu wa taala jéggal ñu suñu bàkkaar bu koor gi jeex boole ñu ci ñi nga xam ne ñi muy goreel ci safara la bu koor gi jeex suñu borom subhanahu wa taala nangul leen. kon xam naa incha allah waxtu wi guddi na beneen poñ bi nga xam ne moo ci des xëy na dañuy bàyyi ba beneen jotaay incha allahu taala wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. aywa asalaamaaleykum waaleykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. macha allah ci leeral yooyu yu am solo yi docteur ak suñu cheikh ci ñaari point yooyu njot a leeral ci maqaasidu siyam te mooy jubluwaayu koor. ñaareel ba di xaalu salaf fi ramadan saxaaba yi ak seen naka lañ daan mel su koor gi masaana ñëw. daanaka leneen luñ ci laaral rek dañuy daal di yàq li nga xamee ne ñoom def nañ ko ndax lépp leer na te it am na solo lool macha allah. comme ni mu ko waxee guddi na xëy na kon dañuy yem ci ñaari point yooyu rek suñ ñëwaatee incha allah ñu jël beneen point bi nga xamee ne préparé woon nañ ko su ko temps bi mayoo ñuy dolli ci yeneen. subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk. assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko